Salam alaikum dal leen ak jàmm sur Dakar. Imagine leen guddi jot ngeen tëj seen place en toute confiance ngeen jàpp ne bàyyi ngeen ko ci sécurité. Lu yàggul dara diggu guddi ay nit daal di dajji place bi daal di fay dugg waaye li leen gën a yéem moo di anam bi ñu dëpp dugg ci biir. Boutique bii di Kër Mame Diarra dafay jaay ay tissus. sàcc yi nag dañoo tëj miiru ginnaaw bi ba dugg ci biir. nañ dem seetaan vidéo bi pour ñu mën see def jàngat pour que lu mel nii bañ a amaat mais balaa loolu ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi te ngeen partage ba sur ce mën nañ dem. waaw salaam sama gars yi tey de kawteef bi moo am KMD Kër Mame Diarra gis nga ni lañ yeewoo quoi tey di samedi le 9 ans tey de nii lañ yeewoo barke Sëñ Touba dañoo fekk gars yi dajji suñu place bi miir bi lañ toj ci ginnaaw gis nga coffre-fort baa ngi noonu moom la gars yi dajji quoi mais heureusement ñun duñ fay bay xaalis waaw gis nga nii lañ ko bënnee gars yi aw fa fii lañ yéeg nii gis ngeen bilaa lii de tey moo ñu dal quoi barke Serigne Saliou gis nga gars yi peut-être bi fa laa ko fekk nii si ginnaaw place bi lañ yéegee nii laahi dugg mooy loolu gis nga fii lañ toj affaire baa ngi noonu fii lañ toj nii jaar fa kon gars yi sama mbokku commerçant yi yor place daa leen wax ngeen gën a bàyyi xel quoi parce que gars yi ñu bon yaa ngi fii barke Sëñ Tuubaa ñoo xam ne nanguñu liggéey barke Sëñ Tuubaa lu ñuy daj ci liggéey bi lu mu méttee te bëgg ni ñëw benn jour ni rek saccagé ko dafa yomb trop. Comme ni ngeen ko gisee en image mbir mi nii la demee mais fort heureusement coffre bi amul woon xaalis ba looloo waral lii di cambrioleurs ils sont partis pour but xëy na nag peut-être jël nañu ay tissus mais fort heureusement xaalis amu fa woon. beneen constat bi ñu mën a def moo di place bi dese naa am système de détection am na système yoo xamante ne soo ko installé si biir place nit su duggee si biir donc koy mën a détecté moo di système d'infrarouge ay capteurs yoo xamante ne fu ñu ko installé rek automatiquement su amee ko fa romb rek da koy détecté da lay envoyé signal à partir de sa téléphone. waaye avant loolu mën nañu renforcer lii di murs yi parce que murs yi dañu gis ne dafa xaw a vulnérable murs yi suñ ko gënoon renforcer doo ne cambrioleur bi ñu fa dugg waaye pour ñu bugg fa day gën a jafe si moom. beneen affaire bi moo di installer système de vibration système bi dañu koy installer ci coffre-fort bi comme ça su amee lu koy yëngal leer alarme bi ci lay déclencher automatiquement dafay générer lii di panique ci kii di cambriolé. dernière solution bi bu di am gardien boo xamante ne dafay def ay ronde di xool aller venir pour renforcer lii di sécurité bi. sécurité du simplement tëj buntu ak caabi fa nekk loo xamante ne mu di anticiper bépp méthode boo xamante ne ñii di cambriolé dañ koy utiliser. mbir mi nekk mooy nii noonu lañ ñaan yàlla abonné wu ngeen like vidéo bi tey ngeen partage wu sur ce ñu wante ba beneen su suñ beneen jàndak sur DK Dakar.